di wax ñi nga xamante ne ñoom ñooy zikarkat yi ne leen yéen a tànn waar woo xamante ne xëy na moo gën ci waar yi. jëlee nañ ci benn téere bu ñuy wax Mafatihul Falah ci Ibnu Abbas radiallahu anhuma ñu wax ne jëlee nañ ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam mu wax ne qaala yaftahu llahu abwaabal janna nee na yàlla dina ubbi buntu aljanna yi bu bés pencee léegi nag fa yunaadi munaadi ñu dal benn xootekat dal di xoote min taxtil arsi ca suufu xaras mu ne ayyatuhal janna dañ koy wax rek ngir lenn ci ngeneelu laa ilaha illallah si ñi nga xam ne ay zikarkat lañ pour gën leen encouragé xam won leen ne leen ñoom yoon biñ nekk amul dayo yoon biñ nekk amul lu ko féeti kaw ci mbaax muy zikar mu yàlla mu ne nag bu fekkee ubbi nañ buntu aljanna yi am benn xootekat bu xoote ci suufu xaras lu muy wax ayatuhal janna wa kullu ma fiika min an naim yow aljanna ak lépp lu nekk ci sa biir ci ay xéewal waaw li man anta yow kan nga ñaal wala kan moo la ñaal fatunaadil janna aljanna it dal di woote dal di wax ne wa ma fiiha ak lépp lu nekk ci aljanna ci ay xéewal xam nga lu ñuy waxam nahnu li ahli laa ilaha illallah ñun dee ñaal nañ ñi nga xam ne ñoo doon wax laa ilaha illallah kon loolu yaakaar la mu teg ci ne wa nahnu mahrumun ala man lam yaqul laa ilaha illallah ñun de xaraam nañ ci koo xam ne du wax laa ilaha illallah walam yumin bi laa ilaha illallah koo xam ne du wax laa ilaha illallah ba pare gëmut laa ilaha illallah ñun xaraam nañ ci kooku de waxe ndahaza ci jamono jooju rek yuqaalu linnaar ñu wax safara ne ko wa kullu ma fiha ak lépp lu nekk ci safara min al azabi ci ay mbugal ñu ne ko liman anta yow moom kan nga ñeexal fa taqulu mu wax ne laa yadxulu nii du ma dugg mukk illa man ankara laa ilaha illallah lu dul ki nga xam ne dafa weddi laa ilaha illallah wala atlubu illa man kazaba bi laa ilaha illallah man de sakkuhuma kenn dugg si man lu dul ki nga xam ne dafa weddi laa ilaha illallah wa ana haramun ala man qala laa ilaha illallah man safara xaraam naa ci koo xam ne dafay wax laa ilaha illallah wala amtaliu illa man jahada laa ilaha illallah man de du ma fees mukk lu dul ci koo xam ne dafa weddi laa ilaha illallah waaw wa laysa gayri illa ala man ankara laa ilaha illallah man de puukare xewuma lu duhut ñi nga xam ne dañoo weddi laa ilaha illallah man safara ñi nga xam ne ñoom lay puukare woo di leen tiitaroo pour ñu dugg ci sama biir mooy ñu weddi laa ilaha illallah di ko dingat mu ne xaala wax na ne fataji'u rahmatullahi yërmande yàlla bi dina dikk bu bés pencee wa maxfiratuhu ak njéggalug yàlla gi léegi nag yërmande ak njéggal ñoom ñaar ñoo taxaw di wax de yërmande ak njéggal ñoom ñëpp ñu waxandoo ne wa yaqulaani ñoom ñaar ñu wax ne inna li ahli laa ilaha illallah ñun man yërmande ak man njéggal ñun de ñaan nañ ki nga xam ne dafay wax laa ilaha illallah wa nasiraani li man qaala laa ilaha illallah ñun it dinañ dimbale ki nga xam ne dafay wax laa ilaha illallah wa muhibbaani li man qaala laa ilaha illallah ñun de bëgg nañ ki nga xam ne dafay wax laa ilaha illallah wa mutafaddilaani ala man qaala laa ilaha illallah ñun de ñu ngi gënal ci ki nga xam ne dafay wax laa ilaha illallah léegi nag ci loolu rek wa yaqulu llahu tabaraka wa taala yàlla mu màgg mi dal di wax ne abaxtal janna liman qaala laa ilaha illallah li nga xam ne moom nañ préparé janna mooy ñi nga xam ne ñooy wax laa ilaha illallah wa ma takunutil janna aljanna de nekkut illa li ahli laa ilaha illallah loolu ci ñooñ laa ilaha illallah léegi nag wal ahadisu fi hada al babi kathiratun wal qaradu tabarruku minha bi hadihi nabza al yasira léegi nag xadis yi nga xam ne ñoo ñëw ci ngeneelu laa ilaha illallah ak aaya yi nga xam ne ñoo ñëw ci ngeneelu laa ilaha illallah dafa bari waaye nag zikar yi ñu xëy dégg ci groupe bi rek moo waraloon ñu indi lii rek pour barkeloo ko ci baatu laa ilaha illallah ñu xamal leen rek amul lenn lu ko féete ko di wax